بسم الله الرحمن الرحيم ني سانتي يالا بو باخا جوليت يالا تي ني سانتي سيرن تي بابو ني سانتي سيرن سالم باكا ني وارون تالتي ني سانتي خالي يي كو بوكال مان ماغي تود مودو تيام نورو دار يي توبا كر باب ديك في سي كارت بي نان توبا تك خالي اورغانيزي تيام مو مي دارا جالنا مان ماجي غنا تو ماجي غنا نياك فاي ماجي غنا نيو ني دا نو جيل نيب اندك سين جيو ني سين مودو ما ني فو باك ليب ekot sama kanam nima yaan ci deuy wax deug yalla o ma seen fay ma ngi contant ci ñoom bu baaxa baax xalé yi nekk ci kon yépp ma ngi contant ci ñoom ñu wo nak wa senegal gep di wo wa keur baba di wo wa lolu daal yeen touba keur baba ak dekk yi ni woor yépp wax deug yalla ñun wote wuñu sabar wote wuñu soir wote wuñu da nga wote sante serigne sali da ngi koy def sak ale ngi koy def ci touba keur da nga ñaan yalla nak mu reuy ba passé teug bu ko defé ñu dem ci yeneen penc man ma bu ko fa defé mom lañ ci fusiyene def wonam ñepp nak amna jangu alcorane bu ñu jule isbar ba nopi dina am cérémonie officielle ci ngon bi soxna khadim ndjay mo koy jang ak musa sar bu tayba mbay ñu wo ñepp di ñaanal ñepp nak jam ak tawfi ak afi yalla def ci ñepp jam def ci dekk bu jam ñi delu wat di sant yalla baaxa baax li lepp nooru daare ne touba keur baba moko wax ñu and ko suñu jëwlu ñu mag nak wax deug yalla buñ fi nekkon tay ji yi nga xamni ñi ñoy jëwlu ñu mag ñun duñ ci dara ñom lepp ñom ñu and ko jëwlu ñu Cheikh Massamba Diouf Modou Sadi ñepp xam ko ci tundu ñi monu tete yalla xam nako and ko ak ñom bay samaram sisse ak ñom cheikh kumba gay ñoñu ñonu tete daayir bu mag bob mo jur tiant gi lepp dañ koy delo daayir bu mag bob ndax ñun li man ko dalé defal legi musum ci reero ak ñom ar buñu joggé den waxtaan ak ñom ñu téng ci yoon wo xamanteni bi buñ ko topé buñ reer ñu andal lepp nak nooru daal en touba ka da moko wax li ñu ko commencé won yaakar na depuis 2016 ba légui lañ ko commencé mais nak bis bu ñew gëna daax ba ca top ndax li serigne touba di wax rek na sama tay ji ñu né gatchel na sama dem mo ci nek li bañ koy commencé ñu ko commencé won ci bayal ba nek feulé amul won bass genn tiant la won ñent appeler lam ko takkan muy dox di dox ba yalla indi li ay ñu mëna déplacer ku melni soxna khadim ndjay ak musa sa ñu ñoon ku leen xam xamni duñu jankati ndaw kon loolu mom dañ koy delo wa ci daayira nooru daale touba keur daam ak ñi nga xam te ñoy suñu kilifa cheikh massamba diouf ñoom ak ñoom baye ba ci sisse xam nga ñoon dal ñoon di tété ci li lepp kon ñoon lañu sant bu baaxa baax ginaaw yalla ñoom ñoo tax ñu man li kon ñu leen di delo jikkel bu baaxa baax di leen santat di leen gëreem di leen ñaan yalla yokk leen bu ñëkk baax na ci kanam jërëjëf wa dañuy wo ñëpp rek ci lepay bax tv ndax wax deug yalla télé yi bari mais ñun ñoo tamul lepay bax tv ndax da no gis sen taxaway ak ni filmé ak ni reporté ñu gis ko mu neex ñu lool ñu wo leen mu ñu reporté ci bisa ñu ngi wo wa sénégal gep di wo wa keur baba di wo wa nooru daare ñu touba keur baba ñepp ñew bu ko defé ñu neexal suñu guddi neexal suñu tiantu serigne sali lepay bax filmé ko té wax deug yalla yaakaar naan duñ am même ñu wo ñep dal di ñaanal ñep jam ak tawfiq afi ni sama bima jox ni isa wi maam dama sey am mbekté ak contentement parce que man ni ki goné la am na lo xamné ni fi maam du ngi ko jox xam nga ñep na dama and maam jox mako bu ñep bu andé jox mako dama ko dama ko wara maam de ko wara ba xamanté ni ñom sen xol dina fiix da ko ñew dina laaté ni ta mo décoré li maam man mbekté mom la sey am ak contentement bobu non wa da xam bis bi nak maam bis bi maam du ngi ko taxawal pour sante serigne sali mbacké kon nak bis bi ñepp lu ndaw su ñoo ño premier mois dañ ma carrément ma gis yow ya ko wara décorer parce que du fi jëli kenn te ñom li def yow man nga ko waaw te lool nak man la ni gëna la quoi am na xanté ci niku sama météo la dara mais ma ci sante yalla bu baax baax waaw bu gëd di gëreum wa bis bi musuma ton samuram ton dama ñi bi parsa la première télé ci salé borom ñepp fay fa Ah,
انا براغلي اباي فالي باي فال دوراغلي نوغي سيغي يو لاي وي نوغي سيغ موي سوني ياي فال بي ياي فال بي دول ياق بي سي نوغي كوم خولول مو كو توغ دا ياي فالي دامي بيغي نوغي ياي اي نوغي ياي لو خامتي بيسو باي فالي ياي نوغي لو خامتي بيسو باي فال ياي نوغي واخالي نوغي براغالي نوغي ياي بسم الله نوغي دور اي نوغي واخالي بسم الله اه بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ما شاء الله واخاوي اسكا بسم الله ما شاء الله دا ني سانت يالا رك sante serigne touba sante serigne salih bu ba ta xamne li yep mom la ma sha Allah ñu waron ko def nak ñun ñi di mag ñi way suñu doomi yek suñu rak yi ma sha Allah ñom ñokoy ki suñu doomi yek suñu rak yi wax deug yalla ñom ñokoy def ah ñukoy sante yalla bu baax nak ndax mënon nañu def leneen lu nga xamanteni heure bi ñinga ca nek di dañuy balé wala dañuy def leneen lu toll ni jour 31 décembre ñu ci sante serigne salih ah dañuy ñaan rek yalla suñu borom motali ba seen yeena ci tiant gi rek yalla nak suñu borom motali ci barke yonentou bi sallallahu alayhi wasallam añ na rek dañuy commencé ni rek commencé guñu sax li nga fi gis lepp commencé guñu dara ñewagul ci kanam la yépp dal nañu mën lu ko ëpp lu ko doubleté bu déwone ci barke yonentou bi di ñaanal yaay fali di ñaanal bay fali ñi ci am borom kër yalla suñu borom yagal leen seen say ñi ci amagul borom kër leen bay fali jël yaay fali dem ci bay fali ñuy sante serigne salih rek dak ay sunu yaay fali ya nga ne ay sunu yaay fali ya nga le ab yaay fali day fali yalla ma yalla fal ko muy falé sunu yaay fali ye yalla mo len falé ba fal len sunu wañu wé ay sunu yaay fali yaay fali lu le xam sunu bis bi lol la le ni la yaay fali lol la le li laaj lu len xam sunu bis be xolal ma li ni toge ana yaay fali ana yaay fali ana yaay fali ana yaay fali ye ma bëgg sama yaay fali ye ay bismillah koku la ni wax sunu yaay ju bax je yaay fal bi lo xam ci bis bi yow la ni laaje lo ci xam waxal bismillahir rahmanir rahim yen yep ma ngi len di nuyu ci sen tour sen sante bis bi mom dan koy ñaan yalla ñu yag ko fekke te yag ko jëmmal xalé suñu xalé koñ bi dal dan len di ñaanal yalla yalla gën leena boole gën leena degeural gën leena tartagal li dal danuy ñaan ñu dema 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 dem ba suñuy seud diko def bu dewene dama bëgg ku ci goor ku ne am ci soxna xalé yu jigeen yi ñom ñepp sey seen soxna ñew di def li xalé yi def fi dal jamm rek ka fi nek xamna jamono tay fakku leen yobbu wu leen tay ji mëna na dem ci soirée ba ñu joxante rendez-vous feneen mais taxaw di tuddu bati la ilaha illallah dara daq ko yalla leen yalla jappale rek ci barke yonent bi borom le pay bax tv ma ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam li ngeen di sentu ci seen li yalna dem ba kawé seen jot ci barka yonent bu tedd bi lool la leen di ñaanal ci seen salu dalay tam di la joy atuna di la joy tay tok saw ye ma jaxo so ke xamé tur sa morom ku sa pu seen salu ma jallal موتيتو
mariam la xana bëgg señ bi rek bëggal gaay ñun daal lool daal mom lañ bëgg ci mom lañ ñaan yalla mu yeggalel ñuko billahi da day yegg nekk ci rek and ak suñu xalé nak ñu bëgg lu baax tay bañ lu bon ñun daal lool lañ bëgg xalé yi bu manon na ar bi waro leena fekk ñuy xala leneen waye gis nga leen ñi ngi ni ci mbirum señ bi rek mo leen ñor mom lañ bëgg wax deug on morom lu café gi maam café dañ ko man wala lan no café mom mom ñu wax lu café bañ ñen ko sax daara bi li lu problème gam rek daara bi sax ñu am problème café ci mom wax lu ñun mom café mom mom rek moy sun yité wa bisum sun salim nak lepp dañ ko jëss te ko sama loxo man ma jité café gi sa yaakar na ni ñu mako andal sama rakalan ñuma déggal la né say sa way tay dina boy côté dé manam mom dafa man nokal ki galan quoi ta papay yaakar na du ñew tay ñuy démé wa inshallah no bay sandré Masyaallah mo noy sandre tay Khadija Bek ak Moussa Sarr bi wa inshallah lepp lay daal neex mais tay do meuna dem de non tay fam do meuna dem mom tay mo bal ma jaay ko yewit ci jaal rek بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من حسد المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من حسد المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واغسل من حسد المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة.
عباد من لكان عند واسفا
يا خير لك خير مربي بيت غلبان
شعيب وإسماعيل له أبي سليمان النوح إن أنو سوي يسعي وسكر يا دلاو هرمي وزيل كاسر Bamba ya jaru
القلب بفاليو يا جبل يلا لبلوم سنتاني يا جبل مصطفى لخوشة نور يا دي غير قديم في ديواني جو قلم لو غي على تجا قلم لو يو قنقيونين والله خير يا يواني سري مبضو سن مبضو سن ماس نغن ديو من دمي برمارس ماس سري مجس مبال الوقتنا خجم ماس بغير خمبي سري مبضو رادي رباس سري بيك جروي مكة مويا يرتاس دمع يبتي سخارم دلاج مي باس قمونو ينقضوا الخدم ويكونوا صفت موليين لن يكون الماس نخيم مجوك تويش أخبرو قمونو ينقضوا الخدم ويكونوا صفت موليين لن يكون الماس نخيم مجوك تويش أخبرو تيجي لنيخ ونيك نهو جل سبترين لا تقو وهي بجوك تيه كم نتخو تمو دمر مخبرو ننجلون سجل نكر رجل لين برب فنا نم نفوه اني الله فل بمدسكو مكة أحمدو تي بابا بيس لنكي خونا فا نيدو سبي كهانا بسور كنا جيد الأحمدو خاتلت في البحر جون فقنغو كندو كتر ينجو عينين المقنغو ويساقلون كم سيقبان بجرومي يهودا دمول كبام فكي كاغريوما بنيني وان كتالو تتما يفه كورني بمزورو وطو تيرام البامبا بنيني وان كسل مخانا دمكوغو كورني بمرينيرو تيخيو بمغو موسي الله وان تفتتي الله وسمت نعلم يلد ولم يهولن جمبر جدال يغمدو بكي المجيس بنوك بدم سيكلنين دمان صنين وكي ما في فيرك دل سمخل ساقن مهم جديه سمد مهم جديه بسم الجنتبه توبا توبا وصف برم توبا لك دل سمخل بمودلو سي فني داك يا غاف سمباتي ني سانتري كنا جام خوش سدينا تي الاسلام انغي سيخ بامبو موي كيكو دانو تي دير موكو تيون بكونا جات تي ردن الهي على القديم ديك يلا مي وخل هنجر جف سري توبا وخل هنجر جف سري توبا سجف نكو يلا في سيخ برافال ودي رجال الله جنة دي وربك ازرق الله بموت سيسر هزيان فدى فنر مالو جبن كوبا بندو قيو لاولو سيخ الخاجر نانا شنو باي سيخ برافال وغره يم مخلي من لقجوخ صادق لما بريور جارا ما سيخ رفال جارا ما سيخ رفال جارا ما سيخ رفال لامب باب المردين فرنا بيبو كلين بمو من دون آمين آمين نيلن آمين سيدارة جي محمد الأمين جي يالي جلال باي سونا والالو جي يادو ناقي بلن قولو جي يالي جلال باي سونا مومي نقرو تزوي مسلام جيرومي كوبا خدمني بجنة بالله اللي دمتنا جدنا
سيفنا جم كوكا في خمنا مكوان سوف تيمنا باي سونا والو باكي تيا دوناغي تكفي ابوتكي وي سامسي فالو موفر يرمي سامتو بوصوه تندو كسيدن مي مواري ريال بديوي ريال ويروي مواري ريال جمونو خليو امينا نيلن امينا سدرتي محمد لامينا تي يالا جلا باي سونا والو تي ادونا غيني بولكولو اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللهم اني اغيث بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب الله اعوذ بك من همسات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون مبوكي جوليدي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته غيناو بي نولن نيو زياره لن تبارك الله نيغي لن دي ندوكل تي غودي غيغا خامني بارك الله فيك موي اني 2023 بيغا خامني نيغي تي دغ نين اوبيه كو ني دالنا خيل يال نانو تي يالا ديفال ستوره تي بارك سيدنا محمد نييو في نك تي ليغا خامني مودي لي نو سيخ نون اك يين نييب موي تي والو ادمنستراسيون بي نوي اند اك لا ديريكتور جينيرال اس ان اتش ال ام محمد جان سيمبنگ تبارك الله دي فورت ديليغاسيون بي نييو سيتسي اي جيجينم سيتسي اي فريرام سيتسي اي خريتام سيتسي اي سوبيم تاميت اندي هديام تي غوديك مو نيك غودي غو خامني ني نيوكو فكي كي دك تي دك بي كي في دكول اك محمدو سيمبنگ مي في يوني نيو تي بوكو يام بيسكو لو باخ كين دوكو سخوري سناولي yalla defal ñu ben digënté ci sunu ay wayjur muy waxada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna hindakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā wa khul lahumā khawlan karīmā lolu yalla bu ñu umpu ci suñuy digënté ak suñuy wayjur ci barke sayyiduna muhammad puisque nak ñun amuñu dara mënuñu dara luñu am rek ginnaw yalla ak yoonent bi suñu ay wayjur la kon buñu dundé ba sekk ko gor so xamni fasna yene lumu am bokk ko ak ñun alhamdulillahi rabbil alamin lañ ci daldi wax ñew bi nak ñi ngi and ak suñu papa di sunu xarit di sunu conseil di sunu lepp muy papa saxo ndjay yakarna ni keur baba xawma ban jëm lañ leen di présenter di jagn duma ñew ci gouverneuram duma ñew ci préfet duma ñew ci directeur cabinet ayde mbodj duma ñew ci caisse sécurité sociale à travers dakar duma ñew directeur ipres duma ni snhlm duma ni sax monsieur le maire tiwawon xam nga yi ndombay tank kuko yalla denk te amago 50 ans sunu wiro ci sa ginnaw yakar man na baña tass mom frère koku moy jagn ci mbeng fi mu bayyi barki dembu ci ludul ciobarem yakar nani ba legi mo dess ci suni xol ipres gi mu denkané non la ko meuna waxé dem jël sn aslem seni xol mo modu ci mbeng fa nek est ce xam nga ni jigen dina nek ci keur di sey di sey di sey ba njum te dab ko mu ñibbi ku dajje ak borom keuram ci dekk bi ni ko buma xam bo xamone lima xam di nga jeli sa jabarje ko koy jagn ci mbeng wenu sel la xex suma ko don nattablel ci alquran wenam mom jagn ci mbeng dama nan wal walidatu yurdihna awladuhunna hawlaini kamilaini liman arada allah ayyuti maradahata xam nga lutax batu sunu borom lay wetaliko yen ñi tok fi ci tante bi te xam jagn ci mbeng kan la fi jagn ci mbeng musa wax lu mu deful ñenti soxla nga koy dis mu fajj ñet yi ci sasa ni la benn bi nak nan ci and insha allah luma ci man dina faju
kokoy naru ayde sisek abdallah mbeng xam nga luko ñor nit ñi di xey di lek ba sour di respecter seni wayjur di am beurep yu bax yu ni fajo ndax ku wërul do tal jaamu yalla yaakar na ni li ci keur baba ali ma firnde nako mom frère kokoy jañ ci mbeng ban yegi nga ndaw yi waron na dem wo wali sek wala ñeneen tay ñu ñew fi nga xam ni keur baba top li seen mami don def ñu ñew di ko ndal moy waxa da rabuka dego mani da no nek ci 30 ans décembre xalé yi organiser lu melni yaakar na fañu tok seeni wayjur sentir nañu waxa da rabuka xam nga luy lolu moy man papa saxo nday mi moy sama bay fexena ba suñu ñaari ngeeram dabonté Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana tay nitu keur baba xeyna ba wacc am ñaari jooni ni 7000 dama koy def adiyé yonenti bi suma xeyé dépenso man dé buma jañ ci mayen goudi tay liberté 20000 ci sama poste life bala jëm ci keba sek kon xalé keur baba yalla na len yalla sutural ci barki sayyidina muhammad leppay bax tv ñi ngi len di ñaanal jamm dewen bu nu fi ñewat ak yeneeni ijaasa yu mamadou jañ ci mbeng weko yalla bu mu len ump ngeen deppat ko camera bi mu waxal bopam ci barki sayyidina muhammad alhamdullilah jerejeuf ousmane thiam sa delegation moy sunu yaay ñu deeng Wow, ya lay tuddu and rek waaw ñi ngi sante bu baax kilifa gi nga xamni mo len yabal muy monsieur Diagne ci mbeng xamna ni min nañ ko bu baax ci dekk bi wax deug yalla amna ay realisation yu am solo yu fi def ñi ngi koy sante bu baaxa baax ci turu mbolo mi nga xamni ño taxawal guddigi ño ngi sante baax suñu baye saxo ak soxna mati mbay ak soxna maire awa waaw ñi fi tok nak ñi ngi and ak soxna adja mariama cham ak suñu tante sore tiam soxna asukan soxna asusek mi ngi fi tok ak soxna mati jong soxna maguette ñom soxna ya asuwad tiam ak soxna maram sisé mu melni bëggon nañ wax deug yalla bu ngeen ñëwé fekk fi mbolom yépp tew wayé ku na xam na ni bobu batay ñi ci liggéey bi ñi ne ci wañ bi ak ñom seen ñi nekkon ci préparation bima len sene sax dama ni won nañu ut fuñ len dalal ba mbolo mi genn ñu ni ñom dañu xawa yakamti ñu xana ko ñu ñew sanni cadeau way yalla xamna buñ sañon mbolo mepp dañuy tew ñu sant len seen li ngeen def reey na torop ci ñun parce que mënon ngeena ñew bu fekkon tane ni nga ko waxe bu doon politique len yëkëti da ngay ni do keur mariam wala keur keneen ci ñom ba mbolo mi genn way da ngay ni nañ ñew rek joxe adiyé ji te dem lool moy wané ni yeena ngeen ñewé yeg ngeen ñewé kontan nañ ci lool wax deug yalla sant nañ leen bu baaxa baax sant go xamni amna fumu tambalé waye amul fumu yam te yit fasanté nañ ko ak yeen ak koler inshallah rabbi ci li ngeen ci sakku di yene ko ci bëgg ko ci yalla na ngeen jëtafé ngeureumal ngeureumal serigne touba waye rawati na ngeureumal cheikh salih mbake mi nga xamni ni foko lambe daj ko ci serigne salihu moy ki nga xamne mom le seigne touba wax ne sama doma moy ki nga xamne mom le cheikh mohammedoul cheikh mohammedoul mustapha ne won nangul ma rek ne ñoo bokku baye koku moy borom bis bi tay moy jëm ji nga xamne ginaaw bi fi serigne bi joge mom mo yeesalat yoon wi serigne salih moy ki nga xamne mo yeesalat ndaw ñi marale len ak serigne touba moy jëm ji nga xamne lima waxon legi mo delsi wat mom mo dag ay hectare mo dag ay kilomètre ngir ñakalo nit ñi ngir ñu mëna jarignu serigne touba ñaklo nit ñi ngir ñu mëna jarignu Seigne Touba ci gis nga li gëna gaaw joxe jarign ci digënté Serigne ak Talibé moy ñak mo ci gëna gaaw ndax Seigne bi neena bo ñaké bala saw ñak fenni lo dogu fofu am ko lo fa dogu dang koy am ak labiram ak mbaxam ak tedd nga yeurma dem neena kudut yalla mi bind jam ni eppoma yeurma de ci ñom te lolu ku jano ku tok ak mom jano ak mom xam nga lolu ku jotaay ak mom xam nga lolu
ngeen bal ñu ñu netti leen tuuti rek fuñ jaar suñu digënté ak mom yalla dafa dogal suñu barab bi ñu am ci kër bakkar kër biñ ñu ko joxé ba ñew fa gëd ngon ni xol barab bi boba ak tay nak dara téggi ko fa luma fa bëgg rek mu yexsi ngir rek xamal leen jëm ji ngeen ni defal bis bi suñ borom dako moñale ak lepp lepp lu ngeen sakku ci mom rek suñ borom dakoy daal def ndax ku yalla rus la yalla dako rus lol xel kom ji nga xamne mom la samp fexé ba ñepp di fa dem di ñakal serigne touba dem bimu fay daw ko dem metti wona metti go xamne tartaray bo xamne ni dem na ba ñak lu do ngay lek bu metti lol ken fekk ko fa bam bëgg wëlbeuti ko ñibisi touba fi mi défaré ay bagasam ay galam ni fim koy défaré yam ci wenn keuyit wo xam serigne touba mo doon ñaan boromam yalla nga ma may doom jo xam dinama wootu ci alquran ay musum ay rongoñam xamne mom lay wax ci la mu togaat ba tay xel ko melni kon nak mom ko serigne touba wadjal la serigne bi de moy borom magña waye serigne salih moy borom ndawñi te magña nak ñoy ndaw yi tay rek ndax la serigne touba defon ci magña mom la serigne salih mi def ci ndawñi ndaw lo lamb amna serigne waye kenn ku nek amna fum la fete kon yalla fayal ñuko yalla fayal ñuko yalla suñu borom dolli ay leeram bu baax ta suñu ci barkel bis bi ligenti yene bëgg ko ci yalla depp ak ngeeramam ñi ngi jéglu kaddu yi bu baax daf di li dafa muntona ñak waye nak li suñu mor mi yëkëti doyna sekk wax deug yalla doyna sekk ñi ngi bëgg bu baax ñaan yalla mu maynu ñu fekk ko at yu bare té at mu ñew rek dakk at mi wéssu na ngeen séré né contane nañ ci yeen bëgg nañ ci yeen yalla na serigne touba fay leen li ngeen di wut lepp yalla na ngeen ci dajé gëreumul serigne touba tawfiqam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sa su nek yaag ñuy wan yoon di ni ci tek té damay faral di wax ni képp kuy wuyo serigne touba rek tektalu mourid su fekké da nga nek ci yoon wa di dundu alquran ak sunna mourid yépp ngay sigil waye su fekké dañu déggu ñu ni ka sante mbacké nangam ñun ci suñu xol yi lay nit waye mbacké fi nga wara dox rek ngay dox ñi ngi lay sante bu baaxa baax wax deug yalla dañ lay safo di la sago itam yalla na sa borom doli sey mbir bu ko defé xamna ñu bañé guddal ndax serigne moussa sar mo ci wara tok inshallah dañuy woyé programme bi ba fu mu daane rek soxna khadija jël inshallah bala lolé itam délégation mawdou gay yablé na fi ousmane tiam moko fi téwal xamna day djégé sëñu jox ko cadeau bi inshallah mu jotam cadeau yi kilifa bi bismillah alaykum mbolo bi na leen ñuy kenn ku ñu sotu ak sa sante di ñuy sept takaté ci sa gay ak ema magi jël kat nak ci ndigalal ela ci mo ma de gay ndax tay mom yoni fi man ak soxna fa sek me ñukay wax fat ka ngi sek ñu su sayen teu fi jetaay bi tay waye nak xat xat jamono moko xaw won ku ne xamna ni bis bi tay kene ko ne nako xox sa bop mom mu ne ma carrément bo demé na nga wax ki sama kaddu ni yow bo teewe man len teew na ndax kera ba nga yóbbu lettre bi ànd ak délégation bu ko yóbbu dañ ousmane bu ñu rek doy
kay ñi ñëwon dañ ko Ousmane lo jappal mo de japp ko sa tukkal la ak jour man leen carrément man ciment la benn lay toy ndax ls mo dama ligay xaal boluma ak mom ndax day ko gowé man buma xaal doon bayyi buma xaal bayyi won ci mo dogay kon wa ko baba jënd na ma bi yak ndax élection amal tay dañ ma nan kay kay ndax fi nek amul dara man ko man fama nek fi lay dé mu yaa man nak soori min wa tay ma ngi sant ma ngi gëw suma sengé damay téw waye comme que yaanga fama nan téw na ni la lim am def ko ci lettre bi ñu su sañal mu téw moko gën wassala ñu jëf yéra jëf Seigne Ousmane kaddu rafetna ñi ngi lay sant bu baax di la gëreum di gëreum it kilifa gi nga wax ni ko suñu ciant niko luñ ci def itam lu reey la ci ñoom ndax ku liggéey xaalisam alalam ba mu lew ko mu yéene lako ci bis koku da ko wara sant bu baaxa baaxa baax ñu lay sant te ni nga ko waxe rek non la démé xayna politique yombul ndax gore yombul bu ko défé ñi ngi nuyu suñu baayi fi téw yépp suñu baayi cheikh gay suñu baayi samaram cissé ak baayi cheikh kumba بقوت الظلمة كمالي مرمرا كبرا بمالي خيري صاخ كل مالي أكرمني بيقول خلا ربي ولم يقول له كبرا ناجا ليلا المكارم زمان فلا جميل كفاني الكمال وجلل اكرم ما كرم ودلني بغيرة الزلم انزلها كولتي خشيدة خارعة لعنة مفيدة يا قيوم يا قيوم سلم بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام سل وسلم وتقبس الكلام مولى على خارج الخراب بما يفوق جنة من مراب لنادم الخراب خارج ربع يا من كفاه ذا القرون والنباخ واللي يياد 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 رحمان يا رحيم يا قيوم يا قيوم يا مكرم يا ولي يا رحمان يا رحيم يا قيوم يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم زاسنا مسلم على مسجد الخلاص محمد الفضيل شيخ محمد البديل شيخ محمد البديل شيخ محمد البديل شيخ محمد البديل كصب شريف الليل كصب شريف الليل كصب شريف شريف الليل كصب شريف شريف الليل Come on, Manuel Bandilo! Okay, that's great!
موي فالي فالي تاي كي كوكو نيخ مو فالي غاي بالي كما جاي بولكو مالان هلو فالي مالان يخي اخد الله وانا مالان كم يانك والي وانا جدا نبي لانا بري لا لا تلتلي بالو ما عمام سايب لي شريب قل شريب شريب قل شريب شريب قل شريب قل شريب قل شريب تو ما جبلو لا دوخوت ساد باي سي بل لو دو تزياكار دو داو كو كلا كلا مو ماي لاند كيغل انا محمد المختار مالك وي يا سكر الفاتلو يا مام يا في ماي ماكيلا لولا كسرين باليلو ماكي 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 سبسرين باليلو I'm gonna go
جالبة مراقب في عجل كعجل الراقب قد انصرت بمراد خيرات مع زوائل بيض أو خيرات واجد وجه طيبا لربي من بداقي وبريتي وزن بنا ومبيد دواء من أمر وتوصل بالي بدري ختم سنيد ولا سوى سكين دري لخريس الجلال الملك دعوة غار وهو دعائك فمن كان والخري والمدي وصول ذلك الخمال خمسة ولرئيس السعادة خمسة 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 لا إله إلا الله خمسة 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 ولرئيس السعادة جمبري بدر جانجو خمسة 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 ولرئيس السعادة خمسة رجعت من كان أكون به خدي في ذلك العدد دون كمالي شيخ إبراهيم شيخ إبراهيم شيخ إبراهيم شيخ إبراهيم كوسو دا باي مام سين بو نياي أمادو فال سير نياي بيرم جيبو ماتا نغاي باي نارو ديغن فال مولام نيار لوخو تا كو ني ماغال مام شيخ إبراهيم فال مامي سيرين شيخ نديغل فال شيخ إبراهيم déjà Cheikh Mafal Habib param tu bangari param jakay ki ki baye serigne serigne gerejo Cheikh Mafal Habib param tu bangari param jakay ki ki baye serigne fallu mbake serigne fallu mbake param di nek sam gerejo Cheikh Mafal Habib param tu bangari param jakay ki ki serigne mam Cheikh Ibrahim Mafal lampo Abil Murgid may se bige ko mafal meriasen may se bige jereyo Sheikh Ibrahim Imam Sheikh Ibrahim mafal ma mi seri Sheikh digal fal digal digal baye gor ñu fal jereyo Sheikh Ibrahim Harim param tu bangere ko ko noyal lali lilal lori tupul tedu sekhol magi do mi xari no borom tay faat baye la jereyo Sheikh Ibrahim Harim param tu bangere mbay suñ baram bacce borom rek te suñ baram bacce borom kaddu ke kaddu yi jere jeuf Cheikh Ramal Harim param tu bangere jere jeuf Cheikh Ramal ay suñ salu bacce jere jeuf Cheikh Ramal ay suñ salu bacce jere jeuf Cheikh Ramal borom di rek sam jere jeuf Cheikh Ramal ay suñ mudu bi sekk jere jeuf Cheikh Ramal am suñ di karim bacce jere jeuf Cheikh Ramal am suñ mudda khab ziru jere jeuf Cheikh Ramal ko ci suñ mudda khadir yi jere jeuf Cheikh Ibrahim mom déjà Harim borom tu bangere borom jakay geegi baye serigne fallu mbake serigne fallu mbake borom di nek sam gere jeuf Harim borom tu bangere borom jakay geegi serigne mom Cheikh Ibrahim fall lampo Abil Mouridine de mayse bige ko mo fall mer Yassine mayse bige jere jeuf Mam Cheikh Ibrahim fall mami serigne Cheikh digal fall digal digal baye gor ñu fall jere jeuf Hari param tu bangere ko ko noyal lali lilal lori tipul tedu sekhol magi do be xari no param tay faat bay la jere jeuf Cheikh Ibrahim Hari param tu bangere bay serigne baram bakke borom rek te
ci borom kaddu ge kaddu yi jere jeuf cheikh rawal xari borom du bangere jere jeuf cheikh rawal way sey selu bakke jere jeuf cheikh rawal way sey selu bakke jere jeuf cheikh rawal borom bi nek sam jere jeuf cheikh rawal way sey mudu ko sekke jere jeuf cheikh rawal mami sey du karim bakke jere jeuf cheikh rawal mami sey muntakhab sey jere jeuf cheikh rawal xudo gi sey muntakhab jere jeuf cheikh ali borom du bangere borom jakki gigi mbolom bi boy dug touba lamp ngay yekal bangere touba lamp ngay mu jissi mbolom ko bëgg cheikh ibrahim loxo ko bëgg cheikh rafal loxo ko bëgg cheikh rafal loxo ko jagaw mami serigne mudu amin dafar mo ñari leer yi la jëf la ilaha illallah la ilaha illallah fal fal la ilaha فماليا خير الله جابر كسرتي فلا بد من سكوى الا الله كربتي فماليا فماليا خير الله جابر كسرتي انا طالب سيد الخاج مالك سي باكي رك ما ارم لوكو ما جامباي نيار لوكا تيكو ني ماغال غورغا تي واوان lokoy tekko ñu magal borom parisol ba fala pour de mel sakwa illa la ay kurbati amali ya khair allah jabir kasrati ni jogle ba ni jare ba ni ba ba ziaré mbolami gorou djigen magal ndaw bayu tan ziaré ki bay yi nga xamné ci jota bi wal mo say ya khabara wa faqal la amsiru ana rabu asraru fa mamlakhu lilmi فيني أنه بسر وأنا دونه حقنا الأفكار فلا تقسم حمد الله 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 إن الكواكب فيها سنين معروف ñari loxo ci ko ñu magal ci Touba genn nako ñari loxo ci ko ñu magal ci Touba ay ay may nabi loy de deug la de ay ay
Bye.
سبن يوم أني سنغن آس فرو من جنابي في خد النار سألت ربي في المختار سمبين ألا يوجهني بالمكر مكار سألت ربي في المختار سمبين ألا يوجهني بالمكر مكار سألت ربي في المختار سمبين أن لا تروا من جنابي في خد النار سألت ربي في المدار سمبين أن ننبي أن فؤاد اليوم أخيار سألت ربي في المدار سمبين أن لا يوجهني بالمكر مكار سألت ربي في المختار سمبين أن لا يقضيني بالخضر قبار سغلت ربي به المختار اسم بهم أن تنتفي أنفواد اليوم أخيار شغلت ربي صلاة منه دائمة أني لهم أخوي الله سار سألت ربي صلاة قد تطيرني منه إليه لها نور وأسرار أما باب كريم صديق سيدنا فللجميع بالخطفاء إسرار وبان إسراف المختار والدوم في ديخنا ومهاتي في نشار إشعق رجوعي بتكسيب وبعدكم مهاجرا للمكان أرضه دار مكوني كل عدو بات يأرز والمصطفى المؤمن وأرسل الله جبريل وزعل الله يفعل ما يقري من جاء وإنما خرج المختار وجهه بخبة من دون والهدى فضائل صبيح إن الله يجدها ناديا كلك من وأسكار سألت أجل بالمختار ثم به ألا أزال لسي لختار الأختار يا ربي بالمسافة ما إنه معصية خطية الأمرة تزويب وإزرار ويا رجل قلب اتباه ولا بلغ مارا ما يزاك زيجو مام جارب وزم جبرا غان بلا من ياري لغو جكرو مكال خزايدي نك سلام له بعطلة سمو قلبي دار أنوار وأنت جور صلاة بسلام له بعطلة سمو قلبي دار أنوار وأنت جور صلاة بسلام له
بعض لاسم خلبي منح أسراره وأن لا سمعني سمعني تريد أبدا وذاريات وغداب وأسكار وأن لا سمعني تريد أبدا وذاريات وغداب وأسكار ونكون بغل الموفي أبدا بلا التفات إلى ما فيه أخيار وأن نكون بغل الموفي أبدا بلا التفات إلى ما فيه أخيار وأن نكون سعيدا أبدا أبدا وقادما خدمة تردى وتختار وأن نكون سعيدا أبدا أبدا وقادما خدمة تردى وتختار يا كونا سعيدا أبدا أبدا وقادما خدمة تردى ونكون سعيدا أبدا أبدا وقادما خدمة تردى وتختار يا رب صلي على المختار ورد به علم لنا له قولا وتكرار يا رب صلي على المختار ورد به علم لنا له قولا وتكرار وبعد ما جواي دلوت سنتي الله كنت قوان دجو يخل makke mom la doylo makke fol buka wo lole lole mom ayoylo serigne basir makke mom la doylo serigne bamba ko sa ko se akul khadim serigne bamba ko dem mo don de gum ritie da moy dana moy yakal mariti jay jira way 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 nakugo day nak jaxle am ngeeramam min nga xamni doy nak baxle uy aduna woy uy aduna uy aduna uy aduna woy uy aduna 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 mbake mamoudak warale ga yu askano fakoki bisba serigne basir mbake bisba serigne basir mbake genna touba genna touba fek sen mu mabbo ma sen jon touba wa ka jar ni jey ah khalas waka jordi joy waka jordi joy jordi joy jordi joy jordi joy waka jordi joy jordi joy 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 joy
doli bawal ñakanu goor ak digeen ñepp di xu wer wer yi xoli jeem yaak baye pay wer wer yi la dele bir ñur bel la dele bir ñur bel kuy mori jëgal taxaw magal señ basiro la dele bir ñur bel la dele bir ñur bel la dele bir ay bir ñur bel Wadaya ken telatul kamu andal serign sa ak donga ya ñepp bolo di war faru la tamba ma ko lu bisab karam ñakare benne bir senegal senegal nakare wa karam mane su ko misal Zukaran Yakare Dinga Bir Senegal Nakarwa Amkero Mane Suko Misal Bokhalame Demag Rasulillah Rasulallah Asabaya Sheikh Ramadan Allah Bokhalame demag rasulillah asaba yak sheikh bamadon lay bokhame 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 dog ya rasulallah Mamada, kaze mabo, adakore mutere. La ila ila la, sekhibra gore, sekhibra gore. Minit baba mave, ya gindi ya mye. Allah, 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 Allah,
Yeah.
يا رب.
mbok ñi gënaaw ñu sétane vidéo ba paré ñu lay ñaan nga bëss fi ñu bind jeune ñu féké gën na ci chaîne bi nak bëssal fi ni ñu bind s'abonner après nga activer cloche bi ni mën nga tamit wax sa xalaat fi ni ci commentaire yi li nak do ci fay dara té dina tax vidéo buñ dugëlati di ci jot tay cheikh rafal ya raxasa ban xanakor tay cheikh rafal cheikh rafal kenn du mom qatou tarikel kenn du mom cheikh rafal ya indi su jot